balaa may gën a sóobu ci bayaan bi ñëw ci julli insha allahu taala damay ubbee ay fàttaliwaat fàttali yoo xam ne dafay jëm ci xorma ak teggiin yu jëm ci suñu diggante ak ki yàlla yónni ci ñun di yónti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi dégg léegi Cheikh Abdallah di ko junj ci waxtaan wi te lu bare ci loolu ñuy wax di ñàkke xorma ñàkke teggin yenn waxi ni ñun waxtaankat yi rek ñoo koy def te dara dugaluñu ci lu dul bëgg bës ak wax ju rëy ak wax lu kenn mësula wax waaw boo waxee lu kenn musta wax te jëriñul kenn ban njëriñ la c'est-à-dire nga wax li ñëpp xam te wax ja jëriñ moo gën nga wax lu kenn xamul te wax ja kenn jëriñoowu ko wax njëriñ lañ koy doyee njëriñ waaye bëgg a jommal nit ñi bu taxee nga wax lu rëy lu kenn musta dégg yàlla boo ca boole la ngay wax sax amul nag faf wax ji génn na nit ñi yéem la ci li nga wax ci ñenn ñi mu am ban njëriñ parce que njëriñu wax mooy fa wax ja jëm mooy mu jëriñ fa dakkir in nafaati dikra wax njëriñ lañ koy doye wax bu juratul njëriñ des koy bàyyi xaddul kalaami ma afaada lu wax bare bare bu jëriñul du tudd wax kuy ngang di ñeppe rek la tudd